soxna bi da ngay bayyi Joy nga wax ñu réellement nu mu demee. Pa bi yaa ko rey wala reyoo ko? Nous étions en lune de miel. Maman bi mu yegg boppam si la ma wax ni qu'il avait mal à la poitrine. Ku amoon alal la ngi nii, ku baax suñ jabootu ma ngi nii. Sun papa Obert lañ ko fekk ci ko benn xale bu jigéen mun nañ nalañ. Mel la ko. Yaasin jabar la aaw bi di jabar fam nga gis yow kuy tenc ñëwa sa kër dëkk di tenc gis nga sa ragal gi nga nekk ma nekk ma ci. Moom fils si gindi gaay. Fër tëj sa loxo. Yow mi nga am sa doom moo rees ñu bàyyi doom caga boobu nga pa procès bi jeex tout est a été acquitté elle est libre. Doom benn weer yaa ngi ci biir prison boobu ba léegi nga génn jaar duma ne la fi nga sangu wàcc lu bon yëpp ne ci yow. Yaa ma léegi fuy nga nag. Ma doo mën a fuy loo de. Yow nag yaay da ngaa xamul buur saay na. Yow lan la bëggoo benn jàmm su ma la jàmm rek nga ni ay yow yaa ngi commencé soof waay. Yaa ma. Yaay. Ma saaga nay waxuma ko dama xiif rek mu daggal ma saaga nay. Jaar jaaru aduna bu mu tax ngay bàyyi sa loxo. Jaar jaaru aduna bi yëpp ay coono la yenu leen bi. Boo bàyyi ngeen Yacine jëkkër bi daal dee. May wu ma ko. Te nag xam naa ne yow sa digganteeg Yacine da ngaa noboon Yacine bay bëgg a dee. Que ce soit la dernière fois nga fi ñëw ngeen ay opportunité rek ngeen. Une femme mariée bi ñibbi sa xaaju guddi. Femme lan mu nekkatoo sama jëkkër de. Dama lay suturaal nag arrêtel de. Gis nga Ourou ay man de jamono yi man jaam ji may dund nii ah. Sa jëkkër day doxaan sama jabar. Yow xam nga ne fii moom fii la sa aajama nekk. Mais nag monsieur le maire tabax na benn kër maison de la femme pour yéen jigéen ñi ngeen cay liggéeyee. Alhamdulilah. Kees gi nag mu dugalee leen si segu 100 millions. Xaas bu bëri di tubb sunu biir gox bii. Non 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 lii moom dañ koy tas falaat fi beneen bàjjen bu jëg ka kaw moom nag mu taxawee ne. Fama ni ngay daxi kewal mu jëm àll mais nga tax ko mu ñëw ci kër gi Fatima bu ko lii di takkee tey mais bu boobaa mais yow yaa yor contrôle lii di et man je vais gérer Maguette. Yaay tey lii di ko na ma Dakar yëpp. Yaay kii moom du waaji fu ko naa sa na mu yóbbu ma def ay shopping changé sama téléphone jënd yëre yu bees def si daal. Dossier bi moom. Ah le rapport d' audit. Di fa Khassim. Léegi fan nga toll ci dossier bi. Lii sama bakkan laa ci teg. Bugguma summi mirage bi jot may am benn trace. Gis nga bii nii. Quoi soo ma joxul document yi dinaa leb sa fan. Li ma bëgg yomb na xam naa la xam naa sa fit yow ñëwal solal ma bubu imam. géral ma mirage mi. Khassim bi ngay bañ sunu papa la héritage bi sunu héritage la du ma nangu nag benn mbindeef di jóge fële di jël sunu héritage loolu du ma ko nangu yaama. Oui allo bébé. Et yow la kan. Yow depuis quand tu te permets sama téléphone di sonné nga koy décroche. Xam laa wax junior nga naan depuis quand yow junior da ngay doxal. Je suis une femme très directe et qui sait ce qu'elle veut. Te instant bi jàppal ni tey je pense beaucoup à toi depuis la dernière fois. Et si je te disais que c' était réciproque. Yaay lan laa jëlee si noteer bi ngay laaj. Am nuyu noonu. Aaroon naa sa papa da nga koy mën a supporter toog soo ko mën a gën sama kër gi. Yaay doo ma fi